su azanni sëñ Babacar nee na ñaaw njottu it laa tafaal bu la ko kenn defloo waaw mooy ñaaw njottu baaxul chaque jour ma wax ko ne doomu aadama li tax mu war a moytu ñaaw njottu mooy ñaaw njottu amul benn njëriñ waaw su azanni laa tafal asima nee na bàkkaar la te bëri na yu nit ñi di wax duñ ci am benn preuve lu dul ñaaw njottu rek sëñ Babacar nee na loolu bu la ko kenn defloo asiman bàkkaar la alal aqlaaqi waxul wa nu leel alal aqlaaqi ci mbindeef yi waxul ci jullit ñi de maanaam mbindeefu yàlla yépp na nga ci rafet njott waaw mais ñun message yu ñuy véhiculer yu ci bëri du nekk dëgg message la yoo xam ne ci ñaaw njottu rek ci lan koy teg di ko teg ci sunuy mbokk léegi nag li ci gën a doy waar muy jullit ni yow mooy ñaaw njottu ci yow loolu nan ko moytandiku sëñ Babacar ne alal aqlaaq yi nanu moytandiku di ñaaw njottu ci mbindeef yi sëñ Babacar nee na loolu bàkkaar dong la ñuy jural du nu jural lu dul bàkkaar kon loolu tamit nan ko bàyyi xel nga xam ne borom bone kaare bii kii day képp ku ko topp ci sa dund defe naa ne li lay jëriñ dana la ko wax ndax moom du wax kenn loo xam ne bànneexu bakkanam la lu mu wax rek njëriñu nit ñi la mu ne suu a zanni njaaw njottu laa tafaal bu ko def asiman bàkkaar la alal aqlaaqi ci mbindeefu yàlla yépp nañ ci rafet njottu wa mawla boo ko defee rek yàlla dina la fay boo xam ne incha allahu fay bu mucc ayib la